gëmul Sonko rek bul abonné ci man jox naa leen digal boobu ku gëmul Sonko bul abonné ci man rombal aw ma ci yaa affaire. ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen jàmm ci xibaar mu mel na nag ki nga xam se moo di njiital Pastef di Ousmane Sonko moom daal lim doon sàkku rek ci li nga xam se ne moo di mooy bépp sénégalais boo xamante ne si ne daal yaa ngi sa buntu kër rek moo ngi lay sàkku rek nga jël sa kibéeru cin wala lépp loo xam se ne mën nga kaa tëgg rek pour concert de casserole bi te concert de casserole boobu nag dafa mel ne réussir na ndax daal gis nañ mbooloo mu bari nag ñëw rek même Ousmane Sonko sax di doxantu ci mbedd mi si fi nga xam si ne moom moo diital police yi mooy barrière ba nekk ci cité kër góor gi ginnaaw nag gars yi patriote noonu lañ koy tuddee. moom Ousmane Sonko nag def na concert casserole bu réussir boo xam se ne daal message la boo xamante ne si ne daal instant bi jàll na àdduna wërnal képp vraiment daal pour ñun amuñu sa fay pour daal yàlla na la yàlla jox réew mi 2024. ku gëmul Sonko rek bul abonné ci man jox naa leen digal boobu ku gëmul Sonko bul abonné ci man rombal aw ma ci yaa affaire.